gis ngeen gars yi boo leen bëggee xam ay nit ñuy délire mooy délire da lay dal des fois nga gis ku siburu bi jàpp ko ba yéegal bopp bi ba muy délire di gis di gént di gis yoo xamante ni dafay mel ni mun nañ fa jaaree sax tam nit fekk te gisul dara feebar bi moo ko yóbbu ci niveau boobu noonu. yàlla xam na ni am na ñoom te ci opposition sénégalaise ci ay délire lañ nekk yu garaaw xam nga ñoom ba léegi nii xamuñu ni politique gu Sénégal soppeeku na. am na ñoom te xamuñu ba léegi nii Sénégal dafa jël beneen tournure ci wàllu politique sénégalais dañoo am beneen gis-gis ci wàllu politique xamuñu ni façon politique bi ñu naan politique bu njëkk ko dafa wees soo dëggee da ngay jékki-jékki dama gis ay ñoo xam te jàpp nañu ay kilifa lañ ci politique ñun dañuy soutenir Abdou Nguer ma xool léegi waa ji ni Badara Gadiaga mu def benn vidéo nee na mi ngi soutenir rakkam Abdou Nguer mu ni ça se voit que la peur a changé de camp mu ni peur gi tiit gi changé na camp c'est-à-dire kon ñoom dañoo tiitoon ñoom ci tiit gu métti lañ nekkoon léegi tiit gi jàpp nañ ni léegi ñu ne ci nguur gi ñoo tiit quoi non ñi comprendre ñu dara man des fois dama leen di yërëm sax c'est-à-dire ñoom dañu am benn genre crise benn genre problème benn jafe-jafe pour ñoom dëkk bi ci crise la nekk mais ci seen bopp la nekk li ñuy xalaat ni ñoom ci seen bopp kese la nekk sénégalais yaa ngi ci jàmm di dox ñoom balaa ñu ko doon xam ñu woote tey manifestation juróom nit wala ñu woote tëggum bool comme la peur a changé de camp sénégalais yi mere nañ leen léegi gouvernement bi dañoo échec mais gars yi nañu woote tëggum bool sénégalais wan leen ni ñoom lañ àndal dañoo échec mais dañoo nekk ci délire bu grave boo xam te ni nee na wax na ba tudd waxi Idrissa Seck daan laa xawla wala xawata illa billah mooy terme Idrissa Seck am boobu noonu jël na ko mu ni Ousmane Sonko daf ni dafay effacé te li ma gën a def ay ree nee na comme ñun nguur gi yónnee na ay ministre yónnee na ay député yónnee na ay DG ci débat yi ñu leen di fete mais est-ce que remarqué ngeen ni presque waa Pastef demuñu ci plateau jàkkaarloo duñ fa dem bi fa Amadou Ba demee jàkkaarloo moom ci la ko tànc ci miir yi ba muy saaga moom bi fa mennum Amadou Ba demee ay Bala Moussa Fofana dem fa kenn dem fa c'est-à-dire ñi faral di invité jàkkaarloo dafa naqari sax waa Pastef parce que xamuñu leen da ngay jékki-jékki benn nit ñëw fa bi fa Seydou Bara xaw ma demee xaw na leen a yóbbu àllaaxira bi fa Amadou Ba demee moom ci la ko Amadou Ba tàncee ci miir bi ba muy daggal Amadou Ba ba muy saaga Ousmane Sonko lan moo tax parce que amul argument moo tax muy saaga Abdou Nguer bii muy wax Abdou Nguer ñan lay jàkkaarloo ay chroniqueur lay jàkkaarloo di wax lu ko neex di saaga man dem nañ émission man ak moom bi ñëwee ci émission la ma ko wax mooy koo xamante ni ay awra moo la dugal ci politique waxu awra moo la dugal ci politique wax ju rafet mënut a génn sa gémmiñ loo wax warul bett kenn du wax argument amul xam-xam du wax ci lan lay wax lan donc ñoom bu ñu demee ba jàpp ni kii mooy seen leader opposition moom lañu yebal télé rajo yi nga xam ne Sénégal yàqu na Sénégalais dañ leen di xool ay ree da leen di jàpp bu ñu leen doon tër di leen xëcc di leen yóbbu kenn par kenn Sénégalais dañuy xëy di doxi seen ay soxla amuñu seen temps dëkk baa ngi dem billaay gars yi ci délire goo xamante ni ngeen nekk li may yàkkamte rek mooy ngeen woote leen tëggum bool ni ko Ousmane Sonko doon defee bu ñu ko tàncee ci miir bi woote leen manifestation sénégalais yi gis ngeen xam juróomi nit duñ leen topp sénégalais yi amuñ seen jot li ngeen di wax nii ni ngeen ko defal Ousmane Sonko gagné élection yi présidentielle joxoñ Diomaye ñu fal ko mu dawal 2 mois 3 mois ngeen def ci bopp nit ñi dëkk bi bloqué na dëkk bi crise la Ousmane Sonko jug def déclaration jóge fa dem def campagne électorale ngeen defe ni sénégalais yi banañ ko mu duma leen dumay métti ci élection yi def lu musta am Ousmane Sonko fii njëkk a fal ay maire maire capital yi gën a mag Sénégal dem campagne yi législative ñëw bokkul mu gagné est-ce que xam nga ni élection législative Yewwi Wallu bu ñu àndul woon ak Wallu ñun ñooy am majorité à l'Assemblée nationale Yewwi Wallu bi système boobu noonu moo daaneel moo tax gagné wuñ mais bu ñu demee woon ci turu Yewwi Askan Wi kese dañuy gagné ndax ñu bëri dañoo juum ci façon bi ñuy voté loolu Ousmane Sonko ko def gagné élection législative te Macky Sall nekk président boobu tappale bu Pape Diop demul woon kon dëkk bi day jaxasoo Ousmane Sonko ko njëkk a def ñoo gagné présidentielle yamul foofu noonu ngeen defee Sénégalais yi bàyyi nañ ko seen bopp kese loon maanaam li leen dal nii moo leen dal avant élection législative yi passé dans votre ci seen bopp yi jàpp ngeen élection législative Ousmane Sonko du ko gagné mu ñëw gagné ko gagné boo xam ne yéen ñëpp a muuma te bu élection amaatee suba mu dumawaat leen li ngeen di wax ak yi ngeen di def seen pexe lu ngeen def gars yi xam nañ ko mais Sénégal moo soppeeku après di ngeen comprendre mais toog naan la peur a changé de camp ça se voit que da ngeen a tiitoon mais xam leen ni ñun ñoo ngi zen jàkkaarloog yéen ëpp leen ñu xam-xam gën leen ñoo dëkk ci dëkk bi maanaam amul dara lu ngeen di jaay lu ngeen ëppale nit ñi Europe googu nga nekk di jaay taar di bonde stade yooyu ngay dem bu ñu fa neexee dem fa dañoo amul jot gi amuñu temps bi resto yi ngeen toog di photo amuñu jot di ci traîner
liggéey lañ fiy def maanaam kenn comprendre ko ay jaaytaar yoo xam ñoo ñëw bëgg a def ci bopp sénégalais mais c'est extraordinaire.